amoon na fi benn waay bu tudd góora amoon na benn jabar bu tudd yaama ak seen ñaari doom. ñoom rek ñoo bokk kër bu ñu dëkk waaye dëkkuñu ak keneen. yaama doon jigéen ju jàmbaar lool ku fonk lool borom këram di ko defal lépp lu jigéen war a defal borom këram, fonk ko lool teg ko fu mu tegul kenn, di ko toppatoo comme ni mu waree, waaye tamit toppatoo ak njabootam. doon jigéen ju jàmbaar lool. moom góora nekkoon na lool ku bëgg jabaram ak njabootam, waaye bis moom góora dafa génn mu daje ak benn xale bu jigéen, waaye xale bu jigéen boobu moo tax yel moom góora mu am lool ci moom xemmemteef ba tax mu dugg ci xale bu jigéen boobu. bu muy duggee ci xale bu jigéen boobu nag ñuy wax Duda, muy commencé di ànd ak moom te dem fu nekk ba tax na mu soppi ni mu daan doxee ak jabaram. guddi rek ba guddi moom la ñëw ci kër gi, toppatoowul jabaram comme nam ko daan toppatoowee. léegi xale bu jigéen boobu rek la jël yitteem yépp def ko ci moom. waaye am benn bis jabaram di yaama woo ko ngir laaj ko changement bi am ci moom ba war jënteetu ko lan moo ko waral. waaye góor a digluwu ko, da ko yuuxu ni ko sama dem ak sama dikk sa yoon néew ci, toogal fii, loolu mooy li ma la sant, bul ma lijjanti. waaye yaama ànd ak muñam waxu ko dara, waaye ba mu demee ba muñ ko ba sës ngir ni lijjanteetu ko, njaboot gi sax toppatootut leen, mu woowaat ko ngir waxtaan ak moom. waaye góor a yoxoti ko ni ko léegi sax man mënatuma dund ak jigéen bu mel ni yow. dal ni koy ni fase naa la, jëlal say bagages nga génn sama kër ñibbi seen kër, bëggatuma la gis. noonu yaama dal jël ay bagaasam ànd ak ñaari doom dal di dem këram, kër yaayam nga xam ni fa la jóge woon. moom góora mu continuer di ànd ak xale bu jigéen boobu ñuy wax Duda, mu nekk koo xam ne ab taxawaalukat la, dara ñëru ko lu dul alal. muy ànd ak kooki di taxawaalu ba ab liggéeyam sax defati ko nam ko war a defee, ba tax na bañ ca tegee ay fan yu néew ñu daax ko ca bërëb bu mu doon liggéeyee, ndax liggéeyam defatu ko woon na mu waree. bañ ko daaxee ca bërëb bu liggéeyukaayam boobu ay mu wéy di ànd ak ndaw soosi di Duda nga xam ni alalam rek moo ko dugal ci moom. continuer ñuy ànd noonu, ndaw sa di lekk alalam, mu dem ba mujj yëratul dërëm bu mu joxe. mujj ndaw sa ni ko mënatuma dund ak góor bu mel ni yow, comme la mu waxoon jabaram, ndax ndaw si dara dugal la ko woon ci moom lu alalam. moom góor mu mujj jaaxle lool, boole di rëccu yu metti ci li mu bàyyi jabaram wan ginnaaw ak njabootam ngir yi nga xam ni toppeeku woon dara lu alal. benn bis jabaram ja woo ko di yaama, jabaram ja woon ni ko sunu doom dafa daanu feebar, ñu ngi hôpitalu sàngam. mu daal di dem ci hôpital ba ngir seeti doomam. waaye bu mu yeggee ba gis doomam tëdd, gis jabar yi ne ci wet ga, dafa rus lool, am gàcce lool, ngir ne moom yorul sax benn dërëm boo xam ne mën na ko génnee def ko ci feebar doomam ji. waaw benn waay bu doon bëgg yaama moom moo fay liñ fajee xale bi. moom góora chaque jour daf daan ñëw ci hôpital bi di seet si doomam. benn bis bi mu ñëwee mu indaale ay fleuram ngir di rëccu ak di jéggalu jabaram ngir mu delluwaat ak moom. waaye ba mu ñëwee yaama tontuwu ko sax, daf ko wan ginnaaw ba xale bi génnee nag ba ñu ñibbi seeni kër. bis mu dem ci kër yaama ngir di ko baalu ak yóbbaale ay fleuram, waaye yaama tontuwu ko, wan ko ginnaaw comme na mu ko defoon. nees tuuti mu gis benn waaye ñëw fa ànd ak yaama daal di génn. mu xam ni dëgg na toog di rëccu ak di yedd boppam,
naan man dëgg-dëgg maa sàggen, man dal dëgg-dëgg maa bon, topp benn xale bu jigéen bu tekkiwul dara koo xam ne xemem teef rek moo ma dugaloon ci moom. xam naa ni mbëggeel dugalu ma ci moom ndax man benn jigéen rek laa mos a bëgg mooy Yaama. topp ko mu ñàkkaloo ma sama famille nii, yàqal ma sama liggéey, ñàkkaloo ma sama alal. man de rëccu naa lool li ma duggee ci moom. képp koo xam ni jàngee nga ci sama histoire na nga xam ni gis jigéen ak taaram bu rafet nga xemmem ko ba dugg ci moom mu jaral la nga bàyyi sa njaboot, loolu de képp ko def ci rëcc gu metti ak torox gu metti moom ngay mujjee. ñu ne li nga bëgg boo ko xamee am ko dalay yomb. soo bëggee dara balaa ngay posé sa bopp ay question nan laay def ba am ko, neel nan laay def ba xam ko. xam-xam moo ëpp solo am